asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen sama doomi réew nuyu naa leen ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew mënuma wax benn yoon te duma ci boole kilifa diine yi ci réew mi ak kilifa aada yi ak bépp koo xamante ne rek muskalaf na xam na ne ak mi ñu génn muy 2020 nekk nag at moo xamante ne at mu metti lool ay kilifa dëddu ci ñëpp jaax lool ngir nu mel ñu dem ba nga xamante ne mooy coronavirus teew suñu réew ñu am suñu ñàkk leen jaali seeni mbokk tey wax yaa nit lu ko pare atte ñu def ci ab diir ay ndaw jóg lu bu gaal gi ngir réew mu metti lool loolu tim bu bari fàtte ci ñu ngi koy wax itam ñooñu ñu leen di mastawu seen mbokk te di leen di jaale te di ñaan suñu borom xam leen àjjana ak firdaws te itam bi nga xamante ne mbas mi dugg ci réew mi ñun ñëpp ñu àndandoo nekk benn ngir fas yéene xeex mbas mi mu génn ci réew mi ba nga xamante ne demoon na ba wàññeeku ba newaat ñëwaat na waaye liñ ci mën a jàngit rek gën a mooy mbir mi nag fekk bi doon waxee naan ko nan wax naan est-ce que mbir mi crise mondiale la wala muy yàlla bu dara amee war nañoo góorgóorlu ba nga xamante ne war nañoo xam lan la ci ndaxte bu nekkee dañuy fas yéene mooy suñu borom ba lii lépp mën ci juddoo war nañoo góorgóorlu ba jéem koo bàyyi du ma daane sama kàddu benn yoon te waxuma ci li nga xamante ne moom la ñu waa UNESCO bëgg a proposé muy njàngaleem relation sexuelle maanaam naka la ñuy sëyee ñu fas yéene koo jàngale ci biir école yi ñu tàmbali ko depuis C1 mu jëm ca kaw loolu nag nekk loo xamante ne lu ñuy naqarlu loolu la ba tax na ñuy wax képp koo xamante ne am nga doom nga nekk muy jur wala nga nekk sax war nga mën a jóg xeex ci xeex bi nga xamante ne ba dund jàngal suñuy doom li nga xamante ne ak ñaawteef la waaye ne su ko di ko def te loolu ñu war a mën a jóg xeex ko bu baax a baax ndax dañuy saytu ne bu doon jamono ji nga xamante ne jàngalekat yi ñu ngi gëreew ak di wax ñëpp dañ naan dañoo bëgg ab ay xaalis moo tax dañoo bëgg xaalis moo dañuy gëreew te ñun comme que ñoom nanguwul kon ñu war nañu góorgóorlu jàppale leen ba nga xamante ne loolu fi am ñun dañoo am ay valeur am yoo xam ne dañ ko moom am yoo xam ne moomuñu ko nañ xamaa suñu bopp rikkuwaay ndax kat Sénégal bi daam si man ñoo xamante ne dañ koy liggéey dem ba kon gàcce la ñu koy def lenn loo xamante ne musiba lay doon te loo xamante ne lu bon la te lu ñaaw la maa ngi santaat kilifa yëpp di gërëmaat ñëpp ci réew mi laa bokk ci réew mi lu bokk am nga droit yëpp seen kàddu saa su ne waaye bu ñu bëggee jëm ci kanam nañ tàkk xol yi fexe nekkaat benn ba ñu tënku benn yoon ci état wala ci dara ñu góorgóorwaat suñu biir xamante waat amat jom fulla ak fayda ak ngor ngir mën a jëm ci kanam lépp loo xam ne bëgg a yàq suñuy valeur mën nañu taxaw xeex ko ci anam boo xamante ni bu rafet la bu ko toog a civilisé la incha allah loolu moo ne woon kaddu yi di sandaat bu baax a baax ñëpp di gërëm ñëpp te duñ boo fàtte ñi nga xamante ne ñoo ne ca réew ma ne ca bitim réew di fa daan seen doole ngir rek am indi fii ci suñu réew indi itam njaboot yi ñu itam yàlla ubbil xéewali wasa yaatu lool Sénégal nekk dëkkum naataange jërë ngeen jëf ñu ngi toog bu baax a baax ci kàddu yi waaye ndaw la woon yoo xamante ne dañu def discours à la nation ci ni mu ko yëgee ci ni mu ko sentir waaye li sabab boobu mooy li nga xamante ne ñu ko bëgg a jàngal ci école yi muy waa UNESCO indi ko fi muy fexe ba nga xam ne dañ fiy jàngal wàllu sëy xale ñu tàmbal leen ko defee maam xalaat bu ma ci xalaat ci naka nga mën a jël sa doom te yar ko ba nga xamante ne teg nga ko fi nga ko war a teg mu dem a dem mujj yàgg ñu koy jàngal loo xamante ne maanaam doy na waar trop
xalaat leen bis bu sa doom ñëwee ne la xaaral ma liste leçon bi war a liste leçon boo xamante ne dañ koy jàngal ni ñuy séyee yoo xamante ne ay muskal ay mag ay waxambaane ñoo ko war a xam yow ñu la koy jàngal nga ci sa doom téel nga téel ko muy récité di tari di wax yoo xamante ne yow sax bi nga koy xam fekk dugg nga ci liiru si kon bokk nañ tënkuwaat xamal suñu bopp bu baax a baax a baax bàyyi lépp te nekk ci ak jub ndax daa am solo loolu wasalaamaaleykum